Udah mana? Kalau ay Sarah. Wah. Kajian bagas, udah balik ngebahas bagas. Halo, jual bagas. Yuk. Assalamualaikum. Hah? Ikaw Gur. Oh, akil bang. Mana? Isari. Ang jam. Sendok bang. Gur. Wow. Pakar kon se. Ñëw naa wa. Ya ko mas. May commencé. Da baax na. Ah. Ni do soxla na ko lool. Waaw ñëw naa. Ay Sarah. Waaw. Bala nga dem waxtaan ak yow tuuti. Kii a fekk woo ko woon ma gar ni ma jël. Ma war a gare kër yéen nag yéen a fi nekk man damay dem ci muur waxtaan ak moom ndax sama seet bi bëgg a sëy si voilà jël nii léegi woo naa ko téléphone waxtaan ak moom léegi nag maa ngi ñëw góor a kër gaa mbokk yaa fi góor man nag damay dem kër gaa mbokk gaareel kër la ma waxante woon ak yow ca kanamu muur su ma gën naa jël waxtaan ak naa bon seen xam naa sax ba fekk na ñu am daa fi jaar ñu ñëw ay sara góorgóorlu ci lu ci bagage da nga defar yàlla Masha Allah, baax na waaw. góor Danga dem. maa ngi ñëw dem Waaw baax na kon yaa ngi liggéey rek. baax na est-ce que Moom moo des wuti. Yow balaa dara loo mel. Itu bakal. Yow xamoo sa bopp maa ma gis nga ñu toog waxtaan. Tem na dina gi mu wax loolu. Yow xamoo sa bopp rek nga defal sa côté bu xeeñ bi man duma sa morom yaa ngi may dégg. Okay. Dégg nga li ma la wax rek. Donc kon lañu waxtaan tuuti. Lu ñuy waxtaan. Ñoo rek kon. Damaa sekk yow waxtaan day waxtaan ak yow. Soo ko ne ko ba ñëw rek. Lu ma wax. Yow ñëw rek. Waaw. Waxal li ma doon man damaa yaakaar fi na gaaw. Kon lu mel ni am na si kër gi. Yow kan nga ñëw. Waxal li may doyee man damaa yàkkamti yaa ngi may dégg. Amul ñetti noonu la yow tamit da taxaw waxtaan tuuti. li may toog. Man nga wax yow li may doyee man aw ma temps mooy taxaw fii nii di waxal yow yaa ngi may dégg. Doon yow noo tudd. xaw ma ko looy lijjanti ci lu ma tudd. Yow boo ñàkkee yow wala ñàkk wërsëg bu waa kër gi ñëpp di am kenn ku ne yaa ngi jabaroo di nga pare naan day takk ñaareel suba xaw. waaw yow loolu lu sa yoon. Après ma ne yow nga ñëw ñu def fii si kër gi. waaw yow kii xam na boppam. Waaw. xamoo sa bopp ak sa caay bu bon bi Caay ji mbala la jógee. say tànk yu weex. nga ne la nekk tëtu poos. Pons. waaw Pons. waaw. Ah yow nag xamoo li ngay wax nii. yow yaa xamul li nga wax. Yow waaw bul teg loolu. jox ma sa numéro kaa bi génne ma yow di des si kër gi. xam naa la yow dimbali ma. yaa ngi may bëgg a neex ah. sama waay Waaw seet. nga ne kii li ma koy may Non. kii Drapeau bi la. voilà ba lañ jaar fee nag na nga fa def bàyyi ko muurut loo Yow defaral naa la de. waaw defal naa ko du loolu de Defal naa ba ñu àggee fee Mourou Ndiaye di nga ko wax nag sa toomaan Ah dama mën a yàq dara. waaw lu bàyyi loolu nag Man daal sa waay fen daal dama ko man. bàyyi loolu Fen moom boo ko mënee. Loo nee wax. bàyyi loolu dégg nga pour nga xam fi ma néew sama waay Qatar boo leen fay kii fen damay dem. ah na yàgg ci biir yow ñoom Seydou Ra bi dem bi ñu paas espérance xuma. Maa ko jox bi mu ko jox. koy faas ma wala yow Maa ko paas bal bi dem. Modou sa yokk yi ba ko Dem. nañ ci biir Waaw. waaw comme li ma la waxee saal bi xet gi changé na. boobu nekkee si kër gi da ngay liggéey am jom te liggéey am jom bi moo tax paa bi wax yow boobu mooy dégg loolu aña ba wala liggéey am jom ci li ngay liggéey góor amul fu la ci liggéey góor waaw pardon waaw aña boobu ba léegi raa solo bagage nga tax do Saw lay xeeñ saw maa lay ngi xeeñ. doon rafetlu moom moo fi nekk di wax. Saw lay xeeñ saw lay xeeñ saw. koy conseil ci li muy kii liggéey ñàkk na fayda trop. Sa waay xëy nga saw la ci li muy liggéey ci biir. Xëy nga saw trop. saw ak day lépp laa def maa ngi ci buntu bi kon kon duma fondo lay la ya do won te am na dara jere kala yëkkati yàlla na dee jool ñàkk nga fay trop kii daa doon wër de kon am naa sama garab ne mais nag sama waay gax jugal jool loxo boo ñu Philippe Frapp dama ko defati Philippe Frapp jugal rek jugal nii jool xamoon naa ne sa waay dina la mbëkk kaa toog ñu xam ba tax ma yóbbu sa kër ah saa kaa gën a posé Mooy po bi la jël po. waaye ñëw rek toogal ne naan Moom tam ñoom mën nañ seen dogul ma tolloo ko weer. ku ma la soxal ku ma la dóor ba ma soxal damay kontaan toogal
toog ngay wax. toogal. oh waay nga. donc moom lu la nga ni sa kër. xam naa la ay ak dina yëpp. yaa fi indi. yaa fi indi. doo fi ñëw de. yaa fi indi. duulal sagaane da dama ko mën a. ci kàttan yàlla nga xam gardien naa ko duulal dinaa ko sagaane ba mu benn kër. ah léegi nag. dama bëgg ñu waxtaan. jàmm rek waxtaan jàmm rek. sama waay nga. lool. suba ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw. da ngay jël imaam jàpp. ah day sëy si. baax na waaye baa xam ko booy bi rek. man si. aw ban. aw bi kat dem na. déet dama faa duulal dafa tas. booy bi tasut. waaw dinaa ko woo. woo ko. ci kàttanu yàlla nga xam ne defal leen wax ci man. waaye wax nga noonu mën naa yónni ku mën a duul. dinaa la yónni daal sama waay nga. waaw man ngaa fen moom xanaa kon koy moom yaa ko moom duulaa kon buli kuraan nga naan xam naa loolu alors. mais bii ma jëm ko kii rek sans am nga xaalis dama njuruma dara. waaw bii kay daan ko changé. fakir bu subaa dinaa la jox nga sañ sa lu baax den. waaw moo gën. waaw nga ànd ak bàyyi galaay. waaw bàyyi galaay moom bii bàyyi galaay man doxat de. moom maa doon bu ko reere rek. moom maa ànd ak bàyyi galaay rek sa wax dëgg si luy sax. mu jël yëpp doo gone maa ko jëmb nga. doxat de moom laa def mu def ko. donc mu ne laa koy bañal de. dem baax mais ñu ma mujj. ah man ngaa dem kay man may nappalu. borom boobu réew mi ma doon du ma ko doon man mukk si bit. naa boo. daal puux. naa ko dem. ma dee la. def na neex na ma neex na ma. lan tam nga borom bopp ndaa puux boobu xam nga ndaa puux nga koy xam. yow. daa yomb nag. yor tub gende. bon yow war na. lu gàtt la yor gis naa gende lu gàtt.